أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بوكي جلدي بوكي تالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نينو كودا دفي بونو دنگمالي بسوب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بي موي لي نيو ووي غامو نوغي فاتالي اكا سوني تامبالي كو سي سونو بوب صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ينو دا دف ديكو جوخ هدية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نو گن سي غور لو بو باخ گن كو فونكو نو دف سي لونو من نوغي فاتالي ني دار گنو كو سي جوخ كو هدية موم صلى الله عليه وسلم صلاة على النبي موكو گنال لب سي جوخ كو هدية تا ويفنا سي واخ جي ديس لول سي بيول تا موم صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم moy li nga xamne sunu borom moonu ko sante te diko defando ak nun kon lolu di ab sag bu reuy ci nun julit yi te mom rek moy jaamu gi nga xamne boko doy def di ngistal sax sunu borom subhanahu wa ta'ala dina lako nangul ngir rek fonku bu mu fonku sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam amna ci gaay yu bax ye ku ne liñu wax ni ku julli ci sallallahu alayhi wa sallam ben yoon yàlla julli ci yow fukki yoon yëkëti la fukki daraja bindal la fukki jëf yu rafet faral la fukki jëf yu ñaaw ki nga xamne da koy def te du ko teewlu mom la yàlla di defal lolu waye ki koy teewlu liko ci yàlla di defal yàlla rek xam ni mu tollu ndaxu bari way ci ay xéewal sallallahu ala muhammadin nak muy salatu gogi di sallallahu ala muhammadin moy bi ci gëna gàtt ci salatu ala nabi ba taxna man nga ci def lim bu takku ci dir bu gàtt te fi gam soretul kon no ngi len di soññi ci ku ci bëgg def lim yu bare ta takku lol mu jël salatu gogi di sallallahu ala muhammadin ngir man ci def lim bu takku fi gam jox ko hadiya sayyiduna muhammad sallallahu ta'ala wa sallam sun borom defal ko ci yool yi gën ci yool yi fulal ko ko ngën ji ful lu kawe njortam te boole ko sayyiduna muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kon yal nanu yàlla àggale ci bés baak jàmm te sunu borom subhanahu wa ta'ala nangul nu liggéey gi ñuy liggéeyal sayyiduna muhammad sallallahu ta'ala wa sallam والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. القهار العظيم ذو الجلال والإكرام والعظمة والإنعام.